présidente nationale Anne Marie Sarr. tey jii nag dafa jóg pour ñu xool liggéey ba mu defoon ànd ak ay partenaires am wan leen ne ña mu jàppale woon ñu ngi daanoog di jóg ba dina am loo xam ne dina ko woni partenaires yooyu moo tax tey jii mu ànd ak ñaari présidente bureau fédéral Kumba Mbodj présidente Sopp sa jëkkër bu yëmbal ak Sata Diagne présidente Fas Jom bu yëmbal soo gisee nag mu gën a attardé wu yëmbal parce que ñi mu financé yëmbal ñoo xaw a bari ndax bi mu duggee fii tamit di xool jigéen ñi mu jàppale xool na ne jigéen yëmbal ñii soxla nañu ku leen jàppale moo tax mu jàppale Massata Sadio mi nga xam ne poulailler la def boole ci petit commerce am. asalaamaaleykum la présidente maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Faga Famis nuyu ñëpp ñu nga àndal Anne Marie indil ma genn wàll million man de daf ma fekk mu metti loolu sama kër jamono yooyu maa ngi location ñu góor ñi jigéen yëpp benn néeg bi lañu bokkoon. kon xawoon naa metti waaye tey jii sant na yàlla bu baax mu jàppale Sophie Faye poulailler la yore moom tamit. ngeen jox ñu nag xaalis ne ñu liggéeyal loolu nit mënu ko fàtte ilaa yawmi diin suñuy njaboot suñuy mbokk ñëpp a ngi fi waaye kenn defaluñu ko ku dul yéen. grâce à Anne Marie. mu jàppale tamit Ernestine. ñoom ñoo yëkkati seen alal jox ma ko bi ñu ma ko joxee ba léegi maa ngi koy kii maa ngi ciy liggéey di ci jëriñoo ak sama njaboot li damay ñëw damay cuub yi laa def may ñëw di wékk. jàppale na Aminata Diop mi nga xam ne moom it yëmbal la dëkk nekk veuve doon daanoog di jóg tamit mu ubbil ko boutique. madame la présidente nationale moo ñu ko defaloon fii au niveau de la cité commune man ak samay nawle macha allah ma ubbil ñu boutique Anne Marie ànd ko waa Sara def ko ba pare di ñu suivre di ñu toppatoo di ñu xool di ñu yërnu di xool ci lu ñuy nekk. ndax man secrétaire jàppale na ma ba maa ngi ci manit di yëngatu ba nga xam ne tey jii bu ma nee jàppale na ñii rek man dinaa mën a yëkkati sama loxo ne jàppale na ma. te jom boobu fekk nañ ko ci yéen. muy yow muy Massata muy Ernestine ak yéen ñëpp groupe bi yëpp muy ami yéen ñëpp vraiment bi ñu jaaree ci yéen suñu xol sedd na. waaye tey jii macha allah maa ngi sant yàlla. ci poulailler beeg petit commerce boobu ba tey ci mbaaxu Anne Marie Sarr présidente Faga Famis formé na leen ci boulangerie ak pâtisserie. ba tey jii ñu ngi yëngatu ci loolu de formation boo xam ne dafay def couture teinture ak broderie. def loo ngeen ma friser légumes maa ngi ci ñu ne déet na waay ngeen def loo ñu pâtisserie. man maay madame Sarr Anne Marie Diouf présidente des associations et groupements féminins de la famille militaire du Sénégal mu nekk liggéey boo xam ne bi ma tàmbalee ba léegi ma koy def ci biir épouse militaire yi. Nous tenons à remercier infiniment notre présidente nationale, que je nomme la Dame de Fer. Anne Marie Sarr madame Sarr moom vraiment présidente nationale boo xamante ne la dafa am yërmande si doomu si jabaru militaire en particulier la famille militaire mais vraiment mu ngi ciy liggéey bu am maanaa liggéey bu am solo bàyyiwul elle ne ménage aucun effort pour que la famille militaire aille de l'avant. Que je nomme la Dame de Fer, une femme pieuse, solidaire, humble, discrète. di jàppale jigéen te ku jàppale jigéen jàppale famille. ki leen ne dama lay jàppale ki leen ne dama lay defal ki leen ne dama lay guider ki leen ne dama lay encadrer nga nekk présidente nationale des femmes romb ñëpp jël Kumba Mbodj ñu taf ko sa bopp lu mu yëngu nga yëngu ci lu mu dugg nga dugg ci lu mu def nga def ko ci kon Anne Marie ñu amuñu sa fay. ndax day boole déplacement ak dérangement boole xam-xamam. boole lu mu am ñëw investir ko ci biir famille militaire. muy liggéey bu rafet suñu jigéen ñi ak seen i jëkkër ñoom ñëpp gis ci seen bopp. di la ñaanal. di la ñaanal yàlla gën la may kattan it gën la may wér. et gën la may condition physique yoo xam ne di nga mën di dem sur le terrain di dem ak a ñëw waaw. yal na ko fi yàlla bàyyiwaat 10 ans ci kanamu bopp kii bi mu nekkee ndax soxla nañ ko nag ndax nit ku baax la nit ku am yërmande nit ku social la kuy dimbale jaboot la ndax xam nga ni jaboot ku ko dimbale rek da koo yërëm te ku am yërmande la. dañu ñaan yàlla nag yàlla doon jàmm. merci beaucoup. Vive Anne Marie, vive nos Marie Diambar.